bari na ñu ko yëgul woon daaw di ñu ko laaj ren nag bu leen ko wuutee lu xew mooy journée Field Days journée porte ouverte yi nga xam ne Agrosite mi indi semence yu baax yi fii ci Sénégal ànd ci ak Rixavan dina ko organiser le 24 ak le 25 février 2025 bii ci seen station d'essai bu Kirène ginnaaw aéroport Blaise Diagne. yow mi nga xam ni yaa ngi ci mbayum dër bi te yàgg nga ci, yow mi nga xam ne am nga projet ci mbayum dër bi, yow mi nga xam ne étudiant nga ci école agriculture, fii mooy ndaje bi nga xam ni dañuy wane variété yi nga xam ni ñooy nekk ci biir tool yi ak ci biir serre yi, mooy dem ci marché local bi, mooy dem ci exportation bi. li ñu tukki woon ba Tanzanie di ko seeti ak fu ne ci àddina indi nañ la ko fii ci Sénégal, fii ci Kirène nga ñëw seet si kat doo fay dara. variété yi nga xam ni yaa ngi leen di dégg ci réew mi ñu lay wax performance am yi, fii ngay mën a daje professionnel ni ñu wax la ci lu leer. kaani Loleza Afadia Mawenville di nga ko fi fekk. poivron red jet yi ilanga yi nga xam dañuy changer couleur du jaune wala di rouge di nga ko fi fekk. ñeriko bi nga xam ne dafa am performance rendement ak résistance ci araignée rouge di nga ko fi fekk. tomate amburana bi nga xam ne tamit mën na romb 100 tonnes di nga ko fi fekk. ak xaal yeeg melon yi nga xam ne ñiy exporté fii lañ koy jëlee di ko liggéey Sénégal di yóbbu bitim réew di nga ko fi fekk. di nga fi fekkat yeneen variété hybride yoo xam ne fii rek nga leen di gisee. kon nag bu wuute bis bi le 24 le 25 février 2025 fii ci Kirène wetu QVS ginnaaw aéroport Blaise Diagne.